aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki wa jaadilhum billati hiya ahsan ñu ngi leen di nuyu Cheikh Ahmed Diop ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal macha allah yal na yàlla fay la Cheikh Ahmed xam naa ne boo amee jot ñaari laaj yi mbokk yi laaj nañ ko fi xaw na fi yàgg lool bi si njëkk mooy dafa am benn mbokk boo xam ne mu nga fële ca frontière u Sénégal ak Gambie mu ne moom dañ leen di indil ca poste yi nee na dañ jàngalekat la nee na école bi muy jàngalee dafa am benn waay boo xam ne dafay def gisaane daal maanaam day xoolal nit ki fanaanoo ko bu bët setee mën na ko ganaar ngay rey wala bëy wala nag léegi nag mala yooyu ñuy rey nee na xar yooyu wala bëy bu ñu ko reyee ñoom dañ waaji bu ko reyalee waaji dañ leen ko indil ci école ba ñoom ñu togg ko di lekk buñ koy togg nag am na ñoo xam ne ñoom dañ ciy bañ a lekk ne njaberkat bi la wala déet moom nag nee na da cay lekk léegi mu doon laaj man lay def nag bu leen indilee yàpp boobu seen école boobu dan lañ def dañ koy delloo waaj wala dañ koy togg continuer di lekk ñaareel bi mooy ki laaj ne Europe dafa am ay cadeau yoo xam ne dañ koy jox jullit yi ci 31 des ci weer xadda bi bu jeexee du liggéeykat yi yëpp waaye am na ñoo xam ne dañ leen koy jox fi ñuy liggéeyee dafay ànd nag ay biscuit ak ay panettone nag yu mel noonu panettone lu mel ni saaru xaw ma nu ma ko mën a waxee mooy mburu suukar yooyu la ñuy defal yu mag boole ko yooyu daal cadeau bi nag dafay amaale butéelu sàngara ci biir carton bi nee na nan lay def butéelu sàngara boobu da koy dindi maye ko wala da koy wax waaj bu mu ko jox nan lay def daal ci cadeau boobu loolu la bëgg a xam nan la jullit def ak cadeau boobu bu ñu ko mënee leeralee incha allah loolu la bëgg a laajte kon jërëjëf Cheikh bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlan Cheikh Moustapha ñu ngi leen di fay nuyoo di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq defal leen ko waaw mbokk mi nga xamante ne moo laaj ñaari laaj njëkk bi mooy ki nga xamante ne dafa nekk ci frontière u Gambie ak Sénégal am koo xamante ne dafa nekk di seetal nit ñi ci wàllu gisaane léegi nag nit ñi bu ñëwee mu leen di digal ñuy rey ay rey moo xam ginaar la wala xar la wala nag la wala lu mënti doon ñu koy rey bu ko defee nag léegi après dañ ciy togg di ko indil ci ki nga xamante ne moom moo laaj bi di leen ko indil seen école donc am ñu cay lekk am ñoo xam ne duñ ci lekk parce que dañ naan lii ci njabarkat la bàyyi ko muy laaj nag léegi loolu lan moo ci atteb sharia naam ngir tontu dañuy wax ni faaw ñu xam ni ren di jaamu yàlla la te jaamu yàlla bu saxee ni jaamu yàlla dee su ko defal keneen ku dul yàlla buñ ko defee rek def nañ bokkaale wala iyaadu billah moo tax mbir mu ni mel yonente bi alayhi salaam daf ci addu lu leer nañ laana allahu man dabaxa li gayrillah yàlla subhanahu wa taala rëbb na te rëbb duñ ko wax lul ci bàkkaar mag yàlla rëbb na ñi nga xamante ni ñoom ñooy rendi te yàlla subhanahu wa taala taxul naam man dabaxa li gayrillah faqad ashraka képp koo xam dafa rendi ci lu dul yàlla bokkaale na kon la ñuy wax mooy rendi jaamu yàlla kon ki nga xamante ne mooy dem ci njabarkat muy ko defal ay gisaane loolu benn sharia daf ko tere beneen tere boo xamante ne sa bokkut ak ci wàllu rendi maam yonente bi alayhi salaam li mu wax ci njabarkat dem fa mooy du ñu nangu sa julli li nga xamante ne mooy fukki fan naam man ata kaahinan la wax bu xaabakat wala njibarkat wala ñoom ñëpp li leen boole rek ñoom ñëpp moo xam rammaal la gisaanekat yëpp mooy dañuy woote woo kumpa bu fekkee istixaara nit ki dafa bëgg a wax dëgg yàlla ñu seetal ko mais na doyloo yàlla subhanahu wa taala wala nit ñi dañoo dem ba amatuñ kóolte ci yàlla wal iyaadu billah kon yonente bi alayhi salaam li mu digle ci wàllu seet mooy da ngay def istixaara yaa ngi dugg ci mbir boo xamante ni leeru la wala amoo ci li nga xamante ni lu la doy nga tànnloo borom bi subhanahu wa taala kon sharia wax dëgg yàlla am na badil li ñu tuddee badil moom sharia am na loo xamante ni moo remplacé yii ñuy def tey parce que yii ñuy def ay mbir yu ñu sos la kon ki bëgg maam def dara dugg ci dara te amu ci lu ko leer sharia li mu ko digal mooy mu daal di julli ñaari rakka yoo xamante ni du farata wala sax ci biir farata mu def ci ñaan boobu nga xamante ni ñaan bu ñu xam la allahumma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik ba mu jeex nga ni yàlla maa ngi lay tànnloo ci mbir mii nga xamante ni moom laa bëgg nga defal ma ci li nga xamante ni mooy lu leer yow yaa xam man xaw ma mbir mii may dugg bu fekkee ni moo gën ci man gën ci sama diine yàlla nga ma ko yombalal bu fekkee gënul ci man gënul ci sama diine gënul ci sama àdduna yàlla nga ma ko dàqal indil ma leen loo xamante ni mooy li gën lii la sharia jàngale ci wàllu seet kon gën naa yomb boo ko defee par nag du caageen comme ñu bëri niñ koy waxee naan da ngay gént di gis ay affaire ak yu mel noonu déedéet boo ko defee yàlla yombal nga xam ne loolu mooy lu gën bu yombul nga xam ne loolu gënut loolu rek la waaw amma nag li nga xamante ni tey nit ñoom la ñuy def ni buñ amee soxla wala yeneen i mbir dañuy dem ci ay gisaanekat ñu leen di laaj ay mbir di leen sant ñuy def ay sarax ay guro yu weex ak guro yu xonq di leen digal ñuy rey ay mbir loolu lépp njabar la kon parce que dañ ko rey ñu ko ngir yàlla mais dañ ko rey ngir li nga xamante mooy ay jinne
yoo xam ne dañuy dimbalikoo ci ñoom ñu leen digal naan rey leen yu ginaar yu xonq rey leen ginaar yu weex kon loolu dafa xaraam ci sharia bokkaale la yàlla nañ ci yàlla musal moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam man dhabaha li ghayrillah faqad ashraka képp ku rendi ci loo xamante ne yàlla taxul mooy loolu bokkaale la ndax rendi jaamu yàlla la yàlla subhanahu wa taala moo ni qul inna salaati wa nusuki yonente bi la wax neel sama julli yépp ak lépp lu ñuy rendi li may rendi nusuki nusuk mufrad la am singulier boo xamante ni dañ ko idaafa wéer ko ci damir kon li muy tekki moom mooy lan moom nakkeer la bu ñu idaafa ci damir li muy tekki mooy al umum day général qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin kon bu ko defee bu fekkee nit ki loolu xam na ko kon la ñuy rendi muy bàyyikoo ci njibarkat yi moo xam gisaane kat la moo xam li nga xamante ni mooy buxaaba kat la moo xam borom xarfa fuufa la ñoom ñëpp li leen boole mooy benn mbir mooy dañuy woote woo kumpa ku nekk rek fa nga ko jaaree moom moo wuute moo xam mun a jim la kii dimbarikoo ci biddéew yi kon lu ñu rey foofu dafa nekk loo xamante ne lu xaraam nit ki waru ko lekk ah te loolu day dugg ci aaya bi nga xamante ne la yàlla wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan boo leen di dimbalante da ngeen dimbalante ci ragal yàlla ak mbaax mais bu leen dimbale ci li nga xam mooy bàkkaar ak li nga xamante ni mooy noonoo naam kon loolu mu aj ci laaj bu njëkk bi beneen laaj mooy laaj bi mu laaj ci wàllu ki nekk Europe nga xamante ni jour 31 décembre wala 24 wala fête bu mu mënti doon ci feetu chrétiens yi daam ñoo xam ne dañ leen di indil ay cadeau yooyu nag ay mbiskit lay doon wala ñu boole ci sa ay mburu yenn saa itam nee nañu boole ci biteelu sàngara léegi boobaa nan lay def li nga xamante ne moom mooy sàngara bi naam boo xoolee ci li feeñ ci laaj bi dafa mel ni mbokk mi dafa kon xam ni wala dafa jàpp ni accepté cadeau bu fekkee ne sàngara bokku ci lu dagan la naam loolu lañ mooy feeñ ci laaj bi incha allah dinañ ci tontu kon ngir tontu dañuy wax ni rek lii cosaan mooy ci wàllu échangeante diggante cadeau diggante jullit ak yéefar ci ay cadeau loolu dara nekku ci bu fekkee nag amul relation ak li nga xamante ne mooy seen feet yu bon yooyu nga xam dañ cee pas yu bon mooy Isa bis bi la juddu dafa am nangam ak naam yooyu yëpp ak feet bu mënti doon ak luñ ci mën a pas rek bu fekkee pas bu yàqu la kon loolu dañ ko war a sóoraale kon lii cosaan mooy dagan na ci diggante jullit ak yéefar ñuy échangeante li nga xam mooy ay cadeau loolu dara nekku ci naam loolu mooy masala bu njëkk bi moo tax yonent bi saam doon na jël ay cadeau ci yéefar yu ñu ko daan may bokkaalikat yi naam jël na ko ci al-Muqawqis naam ni ki noonu tamit Ali ibn Abi Talib tamit def na lu mel noonu Omar ibn Khattab bi mu nekkee Màkka daan na may tamit li nga xamante ni mooy lenn ci ay dëkkandoom yoo xam ay bokkaalikat lañ mu leen di jox ay yére kon rawatina fekkee say dëkkandoo lañ kon def mbaax jëmale ci ñoom dara nekku ci laa yanhaakum allah an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarru wa tuqsitu ilayhim kon loolu dara nekku ci kon échangeante li nga xamante ne mooy cadeau amma nag mu des nag bu fekkee ne seen bisu nag feet yi la foofu dafa jar def faram-fàcce borom xam def nañ faram-fàcce mais ñaari faram-fàcce bi daanaka bu ci nekk dafa xaraam donte benn bu ci nekk moo gën a xaraam moroomam mooy cadeau yi ñu lay may ci seen bisu feet yi bu fekkee yow jullit bi la jaadul nga leen koy may ndax may bi nga leen koy may dafa mel ni yow da nga leen di dimbale li nga xamante ne mooy seen feet yooyu ñuy def tey ñu bëri ci doomu aadama dañuy tàbbi ci loolu wal iyaadu billah naam waaye aram bi fan lay gën a taree mooy bu fekkee da nga leen a may loo xamante ni dafa am relation ak seen feet yooyu comme tey ñu bëri tey ci jullit ñi bu fekk 31 décembre ñëw ñu jënd ay ensemble di ko jox ay yéefa pour ñu sol ko kon yaa ngi koy dimbali ci loo xamante ni daf koy manifester ci jour boobu te feet yu bon la kéefër la wala iyaadu billah moo tax borom xam sax loolu yenn borom xam ne loolu kufru la taral ci lool rawatina borom xam xanafiyee kon bu fekkee ni cadeau bi nga leen di may yow jullit bi la bisu feet bi boobaa dafa xaraam waaye xaraam gi day gën a tar bu fekkee ni dafa aju ci li nga xamante ni mooy loo xamante ni fen dimbali seen feet yooyu kon lu jar a bàyyi xel la léegi nag mu des li nga xamante ni yow mooy accepter seen cadeau ñoom ci bisuk li nga xamante ni mooy feet seen feet yooyu foofu borom xam def nañ ci ay faram-fàcce suñu yaay Aïcha daan na ubbeelu mel noonu ndax laaj nañ ko ni ko ab jigéen laaj na ko ni ko feet yi nga xamante ni mooy feetu yéefar yi bu fekkee dañu ci indi li nga xamante ni mooy cadeau nu ñuy def mu ni bu fekkee lu ñuy rey la bu ko kenn lekk bu fekkee ne loo xamante ne ay fawaakih la mooy li nga xam ne ay fruits yu mel noonu loo xamante ne ajuwul ci wàllu rey ga bu boobaa mën nañ koo lekk Abu Barzat al Aslami tamit daan na ubbee lu mel noonu Ali ibn Abi Talib comme ni Ibn Taymiya waxee may nañ ko cadeau ci seen feet yooyu ñu tuddee Nowruz xamante ni aqbaat ñoo ko doon def fi nekk Égypte xeetu chrétiens yi la muy première ci année bi Ali ibn Abi Talib may nañ cadeau mu jël ko kon bu fekkee ni ñoom cadeau yi ñu lay may ci seen jouru feet mooy comme li mbokk mi laaj
ay mbiskit la ak ay yoo xamante ni wax dëgg yàlla ay firwe yu mel noonu ajuwul ci la nga xamante dañ koo rendi bu boobaa mën nga ko jël ndax jël ko nekkul ni yow da nga accepté ñoom li ñu nekk wala da ngay wane cofeel ci ñoom déedéet naam loolu min baabi ta'liful qulub rek la ak tamit targhibal lil islam comme ni ko borom waxee ngir ñeewante leen ci l'islam amaana après boo leen woowee ci l'islam wala nga jàllale benn message ñoom ñu nangu ko aussi tamit ngir jigéen li nga xamante mooy seen xol kon bu fekkee ni cadeau yam ñañ lay may mam concerné wul li nga xamante ne lu ñuy rey la bu boobaa mën nga ko jël naam amma nag bu fekkee cadeau yi ñu lay may ñoom dafa concerné lépp loo xamante ne dañ koy rey bu boobaa waroo ko accepté ndax dañ koo rey te rey ñu ko te yàlla subhanahu wa ta'ala tax ko bañ la bu fekkee tamit lañ lay may ci ay cadeau ak lu mu mën ci doon dafa maam bokk day dugg ci li nga xamante ne mooy cadre tashabbuh nurulu boobaa tamit doo ko accepté kon kañ nga koy accepté mooy bu fekkee ni ñaar yi ma tudd amu ci aussi tamit sa jubluwaay nekk ci li nga xamante mooy targhiban lahum fil islam waaw ngir xemmem loolu li nga xamante mooy l'islam bu boobaa mën nga ko accepté kon la ngay dégg ci li nga xamante mooy laaju mbokk mi mooy kon bu fekkee ay mbiskit lañ la may wala ay bonbon yu mel noonu mën ko jël léegi nag bu fekkee dañ cee boole loo xam naka sul noonu la bu boobaa nag boo ko mënee wax ni ko lii nga ci boole ñun suñu diine daf ñu koo tere loolu tamit ba tey bu fekkee dañ la joxoon par exemple loo xam ne lu ñu rend la tamit mën nga maam doo ko accepté mën nga leen leeral tamit ne li tax jëluma lii ba ñoo jàpp ne instant bi yow da ngaa leen a noonoo wala nangam ak nangam nga leen déedéet lii suñu diine moom santuñu ko ñu jël ko waaw suñu diine mayuñu ñuy jël lii nga leeral leen ko ci leeral boo xamante ni bu rafet la parce que loolu tamit dafa bokk ci li nga xamante ne mooy méthode ak daawa naam ñi leen lii suñu diine daf ñu koo tere parce que nangam ak nangam ak nangam boo defee nga leer ko bañ ko accepté moo gën nga koy jël ñu bëri comme ni ñu koy defee tey di jël yu mel noonu ay li ñu leen reyal daal koy jël bu ñu paree dem sànni ko tuur ko doo leen leeral dara ci diine loolu tamit ak gàttañ la bu baax a baax kon bu fekkee dañ la jox loo xam naka sul noonu la seen bisu feet bi accepté ko pare nga delloo leen ko maam bu ko accepté mais delloo leen ko mais nga leeral leen li tax nga delloo ko amaa nag bu fekkee lu ñu loo xamante ni nuuru ay yéefar bokku ci aussi tamit nekk lu ñu rey moom ay mbiskit la yu mel noonu booba amul benn problème mën nga ko jël amaa nag fekkee dañ cee boole bi tër sàngara yooyu tamit mën nga leen leeral tamit ni ko bu fekkee da ngay indeeti cadeau bu ci boole ndax suñu diine ñu koo tere naam kon loolu noonu la di lu war doxee amaa nag fekkee dañ ko ñëw indi ko yow nga jàpp ni rek mbiskit la yooyu am ay sàngara bu ci aju doo ko jël di ko maywaat keneen déedéet parce que wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan mais na ngay def mooy jël sàngara bi daal koy sànni parce que sàngara maam amul li nga xamante ne mooy qiima charia reconnaître ko parce que dafa xaraam naam kon loolu moom moo aju innama alxamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la yàlla wax na ngeen ko may te parce que bokkul ci maytandi ko tamit nga jël ko naan da nga koy may keneen déedéet yaa ngi koy dimbali ci li nga xamante ne mooy lu bon la kon loolu moo ajoon ci ñaar tontu yi di ñaan yàlla bu defal ñu tawfiq wallahu taala ala wa alam waaleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalaamu ala ibadihi alladina istafa wa baad mbokk mi nga xamante ne moo laaj soxna si laaj ni dañ doon julli ci seen biir kër ki leen doon jiite nag mooy doomam moo ko doon jiite mu ni ñoom dong ñoo fa nekkoon ak benn doomam bu am 5 ans maam sëtam boo xamante ne am na 5 ans léegi nag ci biir julli gi ki leen doon jiite daal di juum waroon na jug daal di toog mu ni ko subhanallah léegi nag bi mu paree ñu ni ko nag sa julli dafa yàqu parce que jigéen warta ubbee ci biir julli di wax subhanallah muy laaj ndax loolu lu wér la wala déet naam ngir tontu loolu ci tënk dañuy wax déet loolu nekkul lu wér naam yonent bi alayhi salaam wax na ni ci xadis abi hurayra muttafaq alayh at tasbiixu lirrijal wa tasfiqu linnisa mooy bu fekkee nit dafa juum ci biir julli góor ñi li ñu leen sant mooy ñu wax subhanallah jigéen nag li ñu leen sant mooy ñu daal di tàccu naam jël seen loxo dóor ko ci beneen loxo bi ñu xam ne kii dafa juum ngir tanbiih ko def loo ko attention bàyyiloo ko xel ci biir ni dafa juum kon loolu borom xam leeral nañu ku mel Ibnu Hajar ci Fathul Baari ak yeneen borom xam yëpp liy jubluwaay bi mooy ngir fitna ga nga xamante ni da ciy juddoo bu fekkee ni jigéen dafa wax ngir fitna ji nga xamante ni daf ciy juddoo bu fekkee jigéen yëkkati na kàddoom ci li nga xamante ni mooy ci biir julli gi loolu nag mooy bu fekkee ne ay góor étranger nekk na fa ay góor ajanib ay góor étranger yoo xamante ni duñ mahramam am maa nag su fekkee ne par exemple góor doon jiite li nga xamante mooy jabaram wala ci comme ni mu ñëwee ci laaj bi nii nga xamante ñoom ñu fa nekk ci ay maxaarim lañ loolu amul benn problème waaye nag loolu tettaliwul ni dafa war a ubbee loolu déedéet lii sunna te ñu yoonal ko mooy at tasfiqu lin nisa kon loolu day des di nekk loo xam lu général la mais supposons ni tey bu fekkoon dafa def loolu ubbee li nga xamante ni mooy ni subhanallah
rawatina sax bu fekkee ne par exemple ñoom rek dong ñoo fa nekk wala góor di jiite li nga xamante ne mooy jabaram bu ko defee léegi mu juum mu daat koy def li nga xamante ne moom la ñu yoonal te mooy jël loxoom dóor ko ci benn loxoom ñu koy tuddee tàccu te bàyyiwul xel bu baax a baax boobaa mën na ko ubbee li nga xamante ne mooy subhanallah yu ni mel mu xam dafa juum kon li ñu bëgg a wax rek mooy loolu nekkul lu wér nekkul ne jigéen bu ubbee ni koo xam dafa juum ci biir julli ni subhanallah julleem day yàqu de loolu amul li nga xamante ne mooy cosaan naam kon dañuy wax ne li ñu yoonal te yonent bi wax ko mooy góor ñi nañuy ubbee subhanallah jigéen ñi nañuy tàccu loolu mooy li nga xam mooy lay cosaan moom lañu li nga xamante ne moom la ñu yoonal mais supposons ne jigéen tey bu fekkoon dafa ubbee loolu kenn du ne julleem dafa yàqu mais def na loo xamante ne dafa wuuteeg li ñu tere amma nag bu fekkee ni dafa nekk ak ñoo xamante ne ay maxaarim lañ am kenn nekk fa koo xamante ne étranger la bu boobaa loolu kenn ragalu ci li nga xamante ne moom mooy fitna ànd ak loolu lépp li ñu yoonal mooy mu ubbee li nga xamante ne mooy tàcc mais bu ubbee woon tamit subhanallah loolu dara nekku ci wallahu taala ala wa alam waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu waa mbokk mi nga xamante ne moo laaj mu ni ndax am na yeneen mbir yoo xamante ne day yàq njàpp te nekkul ni yooyu ñoo bàyyikoo ci nit ki ndax am na yeneen mbir yoo xam day yàq njàpp te nekkul yi bàyyikoo ci nit ki mu ne ay mbokk dañ cee wuute naam ngir tontu dañuy wax ni li ci njëkk mooy xamuñu lan la namm ci laaj bi directement maam préciser wul mais dinañ tontu d'une manière générale ndax liy yàq njàpp lu ñu xam la boroom xam-xam leer ko seen téere yi mu bàyyikoo ci alquran ak sunna naam li ci njëkk mooy kon liy yàq njàpp mooy lépp loo xamante ne dafa génn bokk na ci liy yàq njàpp lépp loo xam dafa génn ci ñaari génnuwaay alxaarij min as-sabilayn donte sax loolu defoon nañ ay faram fàcce ni nekkul li nga xamante ne mooy maam ibaara boobu phrase boobu nekkul li nga xamante ne mooy xadis bàyyi ko ci yonent bi salaam ni lépp luy génn ci ñaari génnuwaay rek dafay yàq njàpp loolu boo xam ñoo koy wax mais waxoon nañ li gën a wér mooy lépp loo xam day génn ci ñaari génnuwaay te ñu considère li sobe la par exemple li taxoon ñu wax loolu mooy bañ doon tontu ci wàllu perte balance waxoon nañ li gën a wér mooy nekkul loo xamante ni sobe la amaana day yàq njàpp wala du yàq njàpp loolu borom xam-xam wute nañ ci donte li ñu waxoon sax mooy li gën a wóor mooy nga jàpp amaana bu fekkee nit tamit jàppul ngir sukkandiku ci li nga xamante ni mooy yeneen borom xam-xam yi wax ndax amul ndëslaay buy tegtal loolu boobaa tamit dara nekku ci ala kulli xaal bokk na ci liy yàq njàpp mooy li nga xam day génn ci ñaari génn waaye tam nekk sobe lu mel ni saw wala li nga xamante ne mooy nit ki faj aajo dem ginnaaw kër comme ni ñu koy waxee kon loolu day yàq njàpp naam kon loolu ci doomu aadama lay bàyyi ko bokk na tamit ci li nga xamante ni kon loolu lu ñu dëppoo la naam mooy saw ak li nga xamante ne mooy dem ginnaaw kër faj aajo naam bokk na tamit ci li nga xam mooy day yàq njàpp mooy nit ki fekkee dafa ridda loolu tamit borom xam-xam yi dëppoo nañ ci mooy ko xam dafa ridda mooy ku tubbi génn ci diine yàlla mu ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin yonent bi la yàlla doon waxal ni ko boo bokkaalee sa jëf yëpp day màbb kon li màbb jëf dafa bàyyi li nga xamante ne mooy njàpp moo tax borom xam tamit dëppoo ci loolu ridda ni ki yoon tamit bokk na ci li nga xam day yàq njàpp mooy nit ki fekkee fa tàggalikoo xelam lu mel ni moo xam dafa tàggalikoo xelam ci dof wala ci xoo xamante dafa màndi wala mu daal di xëm loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy day yàq njàpp naam bokk tamit ci li nga xam ne mooy day yàq njàpp mooy loolu wuti am na ci mooy su fekkee nit ki dafa lekk li nga xamante mooy yàpp gileem donte li gën a wér mooy day yàq njàpp na xadis moo ci rot mooy loo xamante ne fekkee nit ki dafa lekk li nga xamante ne mooy yàpp gileem bokkoon tamit ci li nga xamante ne mooy yàq njàpp mooy nit ki fekkee génne na ci li nga xamante ne comme ni ñu ko waxee woon sànq li génne ci ñaari génn waaye bokk na ci loolu mooy almadyu naam wala alwaddu yi mooy koo xamante ne day xalaat ci jigéen ba am lu génn ci ñu koy tuddee li nga xamante ne mooy madyu nekkul saw rek mais madyu boobu bu génnee nga xam bànneexu génn loolu tamit day yàq njàpp waral nit ki raxas li nga xamante ni fépp fa mu taq bokkoon tamit ci li nga xamante ni mooy day yàq njàpp mu nekk wuute ci biir boo xam mooy nit ki fekkee ne sang na néew donte saxaaba yi am na ñoo xam danañ ubbee loolu Abu Hurayra doon na wax naan li ci gën a néew ci li ñuy defee mooy nu jàpp mais nag xadis bi nga xamante ni moo ci ñëw nekk loo xam lu dëgër la ba nga xamante ni dañ naan nit ki saayu sangee néew rek day jàpp kon li gën a wér mooy du waral njàpp waaye nag nekk na loo xam ne lu ñu sopp la naam loolu mooy li gën a digg doomu ci masala bi wuutee nag bu fekkee bi muy sang néew dafa laal li nga xamante ne mooy awraam te amul dara loo xamante ni moom moo dox diggante ak moom boobaa tamit day jàpp ngir li mu laal awra ba mais nekkul ne rek jëmm sang li nga xamante ni mooy néew bi naam ni ki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy day yàq njàpp mooy nit ki fekkee dafa laal awraam donc sax loolu ba tey wuute am na ci biir boo xam mais li gën a wóor mooy bu laalee awraam directement loo xamante ni amul dara lu dox digganteem ak loolu bu boobaa mu daal di lan day waral jàpp kon lii mooy yi nga xamante ni day yàq njàpp te boo xam leeral ko amma nag xam naa mbokk mi li mu ci nam yàlla xam mooy leen loo xam day bàyyi koo feneen ñëw par exemple tey nit ki xool li nga xamante ne mooy jigéen par exemple wala sax mu jàpp ba pare par exemple
laal li nga xamante ne mooy jigéen loolu nekkul loo xamante ne day yàq njàpp parce que nit ki fekkee fa jàppare laal jigéen loolu dafa xaraam jigéen boo xam ne dagan waroo ko laal mais supposons tey bu jàppoon pare fóon li nga xamante mooy soxnaam fóon boo xam ne dara bàyyi ko ci moom dara génnul ci moom bu boobaa loolu yàqul njàpp yonent bi salaam def na ko naam qabbala ba'da nisaa'ihi naam ginnaaw bi mu jàppee pare kon te dara génnul ci moom boobaa tamit loolu yàqul li nga xamante mooy njàpp wala sax mu génn ci biti di xool loo xamante ne lu xaraam la lu ñu mel loolu dafa xaraam waaye nekkul tam loo xamante ne day yàq njàpp kon loolu moo ci aju woon wallahu taala ala wa alam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu waaw mbokk mi nga xamante ne moo laaj ci wàllu al wasila mu ni ndax wasila day nekk li nga xamante ne mooy jëmm wala lan mooy wasila ci lislaam ñaareel laaj bu ni yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ji mu wax ne yàlla chaque téeméer at day yónni koo xamante ne mooy beesalaat diine gi mu ni ndax loolu day nekk jëmm lay doon wala lan lay doon naam ngir tontu la ñuy wax ne rek li ci njëkk mooy xam naa ñu bàyyi xel baax a baax di bañ a boole ñaari laaj ci benn audio bu ko defee jox occasion ñeneen ñi pour ñu laaj ñaareel bi mooy al wasila sharia moom moo ci àddu dafa leer léegi nag njumte bi fi mu nekkee ñu bëree bari mooy aaya bi yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi al wasila yéen way gëm yàlla yi na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala ba pare sàkku li nga xamante ni mooy al wasila boobu moo la boo xamante ne ñu bëri dañ koy féré ñu leen neex mais sharia daf ci àddu bal ibnu kathir ibnu jarir tabari boroom xam-xamu tafasir nettal nañ ni dëppoo boroom xam-xam yi li ñu namm ci al wasila mooy lépp loo xamante ni daf lay jigeel yàlla te mu nekk lu ñu yoonal naam parce que jaamu yàlla balaa ñu ko mën tuddee jaamu yàlla day fekk mu nekk lu ñu yoonal lu ñu yoonalul nga koy jaamoo yàlla loolu tàbbi nga ci bidaa yàlla mu ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi llah moo ndax nit ñi dañ may utal ñoo xamante ni ñoo leen di tëralal ay yoon te amuñ ci ndigal fa yàlla moo tax yonent bi ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp koo xamante ni jëf na jëf goo xam ne amuñ suñu ndigal dañ la koy delloo moo tax tey mbokk mi li mu laaj ni al wasila comme ñu bëri duñ ko déggee loolu kenn xamu koon jamono saxaaba yi kenn xamu koon jamono taabiin mooy nit da ngay dem faaw mu jox la werd moom moo lay eggale ci yàlla ku budul moom mënu egg ci yàlla loolu wérut amul ndësilaay naam ànd ak loolu al wasila ci sharia dafa ne am ñaar at tawassul lañ koy tuddee at tawassul wal wasila naam jokku ci dara ak ci la ngay jokk loolu sharia daf ko séddale ñaar am na boo xam dañ ko tere am boo xam ne dañ ko daganal wasila wala tawassul bi nga xamante ne dañ ko yoonal boobu du génn ñett boo càmbari alquran ak sunna du génn ñett mooy ngay jokk ci turu yàlla yi di ko ci ñaan yàlla mu ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha waaw yàlla am na ay turu rafet dee leen ko ci ñaan kon loolu wasila lañ koy tuddee tawassul jokk ci turu yàlla yi di ko ci ñaan bu ko defee yàlla subhanahu wa taala daal lay defal la nga ñaan waaw moo xam daf la koy jox directement gis ko fii ci àdduna wala am lor bu la naroon dal mu dàqal la ko remplacer la ko lool wala mu bàyyi ba ëllëg yawmal xiyaam mu jox la ko lu ci borom bi def rek moo gën kooku mooy wasila bu njëkk bi ñu daganal ñaareel bi mooy di jokk ci say jëf yu baax yoo def rawatina boo nekkee ci ay jafe-jafe comme yàlla ni ko waxee rabbana innana amanna faghfir lana suñu borom ñun gëm nañ kon nag ci suñ sababu gëm googu yàlla nga ñu jéggal ni ki noonu tamit xadis ba nga xamante ni yonent bi nettali ko muy xadisul xaar ñett ñi nga xam ne dañoo duggoon ci xur wi dox ba dugg ci xur benn xeer ñëw muur leen kenn ku ci nekk jokk sa jëf ci baax ni yàlla di bis sàngam defoon naa nangam te yow dong yaa taxoon xeer wi daal di puus ba ñoom ñett ñëpp wax loolu xeer wi daal di puus ba jeex ñu génn kon tamit loolu dañ koy tuddee tawassul ak alwasila mooy jokk ci li nga xamante ni mooy ci say jëf yu baax naam beneen bi ci mujj mooy jokk ci sa ñaanu mbokk jullit boo xamante ni am nga ci moom yaakaar mais kooku day fekk nga jàkkaarloo ak moom muy dund nga ni ko sëñ bi ma fàtte ci ñaan lii mooy li nga xamante ni mooy façon tawassul ak alwasila yi dagan ci sharia naam bu mujj bi yonente bi salaam saxaaba yi noonu lañ daan def ak moom dañ daan ñëw ni ko dañoo am bekkoor ñaanal ñu yàlla doo ñëw ñaan ko de nit kenn du ko ñaan yàlla la ñuy ñaan naam ñaanal ñu yàlla loolu la ki nga koy def day fekk mu ne ku dund ba pare nga jàkkaarloo ak moom maam doo toog sa néeg benn waaye nekk fële nga naan ko ñu ngi lay ñaanal ñu yàlla naan kooku déggu la waaw bu fekkee da nga jàpp ni kooku mi ngi lay dégg tàbbi nga ci bokkaale wala yaadu billah parce que yàlla mooy ki nga xamante ni dégg-déggam dafa yaatu ba matale fépp kon day fekk nit ki taxaw sa kanam ba pare di dund nga ni ko sëñ bi bu ma fàtte ci ñaanal ma yàlla noonu la saxaaba yi daan def ak yonent bi moo tax bi yonent bi asalaam génne àdduna al abbas saxaaba yi daan ñëw ci ñu ko daan nañ ñaan yonent bi mu ñuy ñaanal yàlla bu ñu amee bekkoor nekkatu fi ñaanal ñu yàlla ñu bëri na ci tappalekat yi tey dañuy ñëw naan saxaaba yi dañ doon ñaan abbas loolu amul saxaaba yi kenn du dem di ñaan nit mais dañ doon dem ni ko daan nañ ñaan yonent bi mu ñaanal ñu yàlla nekkatu fi kon ñaanal ñu yàlla loolu képp koo xamante ni yaakaar nga ci moom baax
ni ko sëñ bi ma fàtte ci ñaan ñaanal ma yàlla loolu tamit dañ koy tuddee tawassul ci ñetti façon yi dagan la. leneen lu dul loolu nag dafa xaraam moo xam ay da nga koo tuddee li nga xam mooy sëriñ boo xam moo lay jokkale ci yàlla ni kii sëriñ sa diggante ak moom comme ni ko wolof di waxee mooy sawe njariñ mooy ku lay sawe njariñ waaw di la jàngal qaala allahu qaala rasul loolu mooy sëriñ ki lay jàngal nan la qaala allahu qaala rasul waaw bu ko defee ngay topp borom subhanahu wa ta'ala nga xam te ne fi ngeen di rawante yéen ñaar mooy topp yàlla góorgóorlu ak jëfe amma nag ni wasila moom mooy sëriñ nit ku nekk faaw nga am al wasila sinon doo mën a yegg ci yàlla subhanahu wa ta'ala loolu ay mbir la yoo xamante ne dara wéru ci naam yenn téere sufiyankee da nga ko ciy fekk ay biñ ko indee ñu ne al wasila de bil ishara mën nañu nekk li nga xamante ne mooy nit mais loolu amul li nga xamante ne mooy ndeslaay ñun ñëpp bu ñu wutee fi ñuy dellu mooy ci alquran ak sunna fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul kon leneen lu ñett yi ma la wax dafa xaram moo xamante ni da ngay ñaan di wax naan bi jaahi nabi wala bi xaqi nabi wala yu mel noonu yooyu yëpp ay façon tawassul ak wasila yoo xamante ne l'islam daf ko tere defoon nañ ci jotaay bu gën a yaru ci lii wallahu alam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu waa mbokk mi nga xamante ne moo laaj soxna si nga xamante ne moo laaj ni waajur wi nga xam day tëkku li nga xamante ni mooy njabootam am di wax soxnaam naan ko sa njaboot gi nii sa njaboot gi naa naam loolu lay laaj lan moo ci atteb sharia naam ngir tontu dañuy wax ni rek loolu moom doxalin la boo xamante ne njuumte la tey ñu bëri dañ ciy tàbbi beneen mbir bi mooy laataa ñu ñëw sax ci dëgg-dëgg laaj bi mooy ñu bëri tey dañu jàpp ni kër bu ñu fa nekkee problème am rek jigéen gi la ñuy teg toor bi même sax ci da nga koy gis ci leneen du loolu wallahu mustaan maam yenn saa nit mën na sëy jigéen mën na sëy ci ab kër yàlla dogal ni amagul doom ku ne di ko ŋàññi ñëpp di wax amaana sax mu tas foofu ba dem feneen sëy amul doom tamit ñu naan moom de mi ngi noonu fu mu dem du fa am doom amaana lépp toor dañ koy jël teg ko te xamuñu loolu du génn dogalu borom bi subhanahu wa taala te amaana sax feebar gi nekkul ci moom nekk ci li nga xamante ne mooy leen mooy ci góor gi amaana moom ci moom amul benn feebar mais ña ko yàlla boole yàlla dogalul li nga xamante ne mooy ñu am doom yàlla li ma waxoon dafa leer yahabu liman yashaa inathan wa yahabu liman yashaa dhukur aw yuzawwijuhum dhukuran wa inathan wa yaj'alu man yashaa aqiman allahu akbar moo tax gis nga tawxid manqué ko problème bu rëy la mbir yu bëri tey ñu ngi koy jàmbat fekk problème bi tawxid la parce que boo gëmee ni borom bi subhanahu wa ta'ala mooy dogal ànd ak loolu jamono toll na foo xamante ne avancé na tey mën nañ seet ñu xool ñoom ñaar ñëpp gis ni kenn feebarul mais yàlla moo ko dogalagul kon li ma bëgg a xooloon rek mooy lii dafa nekk ab principe boo xamante ne tey ñu bëri dañ koy doxee te fekk njuumte la mooy problème am rek yow jigéen nga koy teg naam nit ki yàlla mën na dogal am njaboot ba pare nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla am jabar ji nekkul li moom mooy principal bi nga xamante moo tax njaboot gi dëng benn mën na nekk gàttañ lu koo xamante ni ci waajuru góor wi la mën na nekk tamit ñoom ñëpp def nañ seen rôle mais yàlla subhanahu wa ta'ala moo dogal loolu Nuux alayhi salaam doomam wax dëgg yàlla dafa nekkoon koo xamante ni ku dëng la kon li ñu bëgg a wax mooy yàlla subhanahu wa taala lii du génn dogalam ànd ak loolu dafa digal li nga xamante ne mooy ñaari waay ju def seen rôle parce que ñoom loolu responsable ëllëg ci kanam borom subhanahu wa taala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kon li ñu njëkk a wax mooy nekkul ni lépp lu am ci kër gi rek dañ koy teg dañuy jël toor bi teg ko li nga xamante ne mooy ku jigéen kooku benn la mën na nekk ci gàttañ lu mën na nekk ci góor gi mën na nekk ci jigéen ki naam ginnaaw loolu ci boppam tamit njuumte la bu fekkee ni njuumte dafa am par exemple naka sulu doon am ci njaboot gi moo xam dañoo féttéerlu wala dañoo inxiraaf dañoo wàcc yoon du caageen noonu la ñu war a jëflante ñoom mais li ñu war a njëkk a def mooy xool yan asbab parce que dañ naan ida urifa sabab batala ajab bépp mbir boo gis bu amee bu ñu xamee cause bi rek amaana loolu saafara si yomb kon dañuy xool lan moo waral loolu ba tax muy tëkku jabaram naan sa njaboot gi nii sa njaboot gi naam kon loolu lu mënta ñàkk la ñu xool ban cause moo tax loolu am bu ko defee ñu jéem a jaar ci loolu saafara ko am maa nag bu fekkee ku jigéen ki tamit dafa nekk koo xamante ni ku dafa nekk ci naka sulul noonu wala ku góor ki di yar ba pare moom muy def naka sulul noonu boobaa tamit na xam ne am na responsable bu rëy ci kanam borom bi subhanahu wa taala waaw parce que dafa wàcc li nga xamante ne mooy yoon dafa jadd yoon ànd ak loolu lépp sharia digal na bu fekkee ni jigéen dafa jadd yoon ñàkk topp li nga xamante mooy jëkkëram ci lu neex borom subhanahu wa taala di def li nga xam mooy an nushud sharia wax na nan lañuy jëflanteeg moom fa'izuhunna la yàlla wax da nga leen waar waaw waar leen waxtaan ak ñoom bu fekkee ni loolu am na saafara fa la xam du baax na bu ko amul nag mu ni wahjuruhunna fil madaaji na leen gàddaay ci kaw lal yi parce que loolu amaana mu nekk li nga xamante ni mooy am impact ba mu changé bu fekkee nag loolu kiiwul nag mu nag fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji amu ni wadribuhunna na nga leen dóor boo xamante ni saxaaba yi comme ni ñu ko doon leerle du nekk darbu ghayru mubarrih du nekk dóor buy gaañ waaw mais dóor bu yamaay la rek am na ñoo xam ne dañoo wax ne ay cari ay xob la woon wala ay socc yu mel noonu bu ko defee loolu pour lépp rek jubluwaay mooy bu ko defee mu jéem a changé kon lii la sharia jàngal amaa nag di tëkku di li nga xamante ne mooy gëddaate di wax waay baat yoo xamante ne baat yu ñaaw la bal di saaga dégg ci loolu
loolu wax dëgg yàlla wala di rëbb yooyu ay mbir yoo xam dafa xaram parce que yonent mu ne laanul mu'min ka qatlihi rëbb julli dafa mel ni nga rey ko waxoon na sibaabul muslim fisqun wa qitaalu kufrun saaga jullit loolu yëfu kàccoor la kon yooyu nekkul sharia loolu la digle mais li mu digle mooy jéem a xam cause bi nga xamante ne moo waral lool ci njëlbeen nga jéem a dox ci loolu saafar ko bu fekkee loolu sottiwul nga leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala ak muñ tamit taxaw muñ di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla jubal leen ndax ñaat nit tey lañ jàpp ni ñu duñ mës a baax fekk ni ñoo baax ba gën a raw ko gën a baax kon noonu lañ jëflante amaa nag di tëkku di wax naan sa njaboot gi nii la ñuy mel nee la ñuy mel loolu day dugg ci li nga xamante ne mooy wax ci mustaqbal ci avenir kumpa nii la ñuy mel duñ mel loolu yàlla dong ko xam mais yow li la war def ko mooy jéem a xam ban cause moo waral loolu nga jéem ci dox bu fekkee nag loolu tamit sottiwul ngay jéem a ñaan yàlla subhanahu wa taala mu soppi leen amaa nag bu fekkee jigéen gi tamit daf ci am responsabilité bu rëy boobaa tamit jéem wax ak moom xool naka lañ koy régler mais pas li nga xamante ne mooy comme di tëkkoog di rëbboog di saagaak ak yu ni mel wallahu alam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulilah wa kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina istafa wa baad mbokk mi nga xamante ne moo laaj soxna si laaj ni dañ doon julli ci seen biir kër ki leen doon jiite nag mooy doomam moo ko doon jiite mu ni ñoom dong ñoo fa nekkoon ak benn doomam bu am 5 ans maam sëtam boo xamante ne am na 5 ans léegi nag ci biir julli gi ki leen doon jiite daal di juum waroon na jug daal di toog mu ni ko subhanallah léegi nag bi mu paree ñu ni ko nag sa julli dafa yàqu parce que jigéen warta ubbee ci biir julli di wax subhanallah muy laaj ndax loolu lu wér la wala déet naam ngir tontu loolu ci tënk dañuy wax déet loolu nekkul lu wér naam yonent bi alayhi salaam wax na ni ci xadis abi hurayra muttafaq alayh at tasbixu lirrijal wa tasfiqu linnisa mooy bu fekkee nit dafa juum ci biir julli góor ñi li ñu leen sant mooy ñu wax subhanallah jigéen nag li ñu leen sant mooy ñu daal di tàccu naam jël seen loxo dóor ko ci beneen loxo bi ñu xam ne kii dafa juum ngir tanbiih ko def loo ko attention bàyyi loo xel ci biir ni dafa juum kon loolu borom xam leeral nañu ku mel ni Ibnu Hajar ci Fathul Baari ak yeneen borom xam yëpp liy jubluwaay bi mooy ngir fitna ga nga xamante ni da ciy juddoo bu fekkee ne jigéen dafa wax ngir fitna ji nga xamante ni daf ciy juddoo bu fekkee jigéen yëkkati na kàddoom ci li nga xamante ni mooy ci biir julli gi loolu nag mooy bu fekkee ne ay góor étranger nekk na fa ay góor ajanib ay góor étranger yoo xamante ne duñ mahramam am naa nag su fekkee ne par exemple góor doon jiite li nga xamante mooy jabaram wala ci comme ni mu ñëwee ci laaj bi nii nga xamante ñoom ñu fa nekk ci ay maxaarim lañ loolu amul benn problème waaye nag loolu tettaliwul ni dafa war a ubbee loolu déedéet lii sunna te ñu yoonal ko mooy at tasfiqu lin nisa kon loolu day des di nekk loo xam lu général la mais supposons ni tey bu fekkoon dafa def loolu ubbee li nga xamante ni mooy ni subhanallah rawatina sax bu fekkee ni par exemple ñoom rek dong ñoo fa nekk wala góor di jiite li nga xamante ni mooy jabaram bu ko defee léegi mu juum mu daat koy def li nga xamante ne moom lañ yoonal te mooy jël loxoom dóor ko ci benn loxoom ñu koy tuddee tàccu te bàyyiwul xel bu baax a baax boobaa mën na ko ubbee li nga xamante ne mooy subhanallah yu ni mel mu xam dafa juum kon li ñu bëgg a wax rek mooy loolu nekkul lu wér nekkul ne jigéen bu ubbee ni koo xam dafa juum ci biir julli ni subhanallah julleem day yàqu dee loolu amul li nga xamante ne mooy cosaan naam kon li dañuy wax ne li ñu yoonal te yonent wax ko mooy góor ñi nañuy ubbee subhanallah jigéen ñi nañuy tàccu loolu mooy li nga xam mooy lay cosaan moom lañ li nga xamante ne moom lañ yoonal mais supposons ne jigéen tey bu fekkoon dafa ubbee loolu kenn du ne julleem dafa yàqu mais def na loo xamante ne dafa wuuteeg li ñu tere amaa nag bu fekkee ni dafa nekk ak ñoo xamante ne ay maxaarim lañ am kenn nekk fa koo xamante ne étranger la bu boobaa loolu kenn ragalu ci li nga xamante ne moom mooy fitna ànd ak loolu lépp li ñu yoonal mooy mu ubbee li nga xamante ne mooy tàcc mais bu ubbee woon tamit subhanallah loolu dara nekku ci wallahu taala ala wa alam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu waa mbokk mi nga xamante ne moo laaj mu ni ndax am na yeneen mbir yoo xamante ne day yàq njàpp te nekkul ni yooyu ñoo bàyyikoo ci nit ki ndax am na yeneen mbir yoo xam day yàq njàpp te nekkul yi bàyyikoo ci nit ki mu ne ay mbokk dañ cee wuute naam ngir tontu dañuy wax ni li ci njëkk mooy xamuñu lan la namm ci laaj bi directement maam préciser wul mais dinañ tontu d'une manière générale ndax liy yàq njàpp lu ñu xam la boroom xam-xam leer ko seen téere yi mu bàyyikoo ci alquran ak sunna naam li ci njëkk mooy kon liy yàq njàpp mooy lépp loo xamante ne dafa génn maam bokk na ci liy yàq njàpp lépp loo xam dafa génn ci ñaari génnuwaay alxaarij min as-sabilayn donte sax loolu defoon nañ ay faram fàcce ni nekkul li nga xamante ne mooy maam ibaara boobu phrase boobu nekkul li nga xamante ne mooy xadis bàyyi ko ci yonente bi salaam ni lépp luy génn ci ñaari génnuwaay rek dafay yàq njàpp loolu boo xam ñoo koy wax mais waxoon nañ li gën a wér mooy lépp loo xam day génn ci ñaari génnuwaay te ñu considère ni li sobe la par exemple li taxoon ñu wax loolu mooy bañ doon tontu ci wàllu perte balance waxoon nañ li gën a wér mooy nekkul loo xamante ni sobe la amaana day yàq njàpp wala du yàq njàpp loolu borom xam-xam wute nañ ci
donte li ñu waxoon sax mooy li gën a wóor mooy nga jàpp amaa nag bu fekkee nit tamit jàppul ngir sukkandiku ci li nga xamante ni mooy yeneen borom xam-xam yi wax ndax amul ndësilaay buy tegtal loolu boobaa tamit dara nekku ci ala kulli xaal bokk na ci liy yàq njàpp mooy li nga xam day génn ci ñaari génn waaye tam nekk sobe lu mel ni saw wala li nga xamante ne mooy nit ki faj aajo dem ginnaaw kër comme ni ñu koy waxee kon loolu day yàq njàpp naam kon loolu ci doomu aadama lay bàyyi ko bokk na tamit ci li nga xamante ni kon loolu lu ñu dëppoo la naam mooy saw ak li nga xamante ni mooy dem ginnaaw kër faj aajo naam bokk na tamit ci li nga xam mooy day yàq njàpp mooy nit ki fekkee dafa ridda loolu tamit borom xam-xam yi dëppoo nañ ci mooy ko xam dafa ridda mooy ku tub bi génn ci diine yàlla mu ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin yonent bi la yàlla doon waxal ni ko boo bokkaalee sa jëf yëpp day màbb kon li màbb jëf dafa bàyyi li nga xamante ne mooy njàpp moo tax borom xam tamit dëppoo ci loolu ridda ni ki yoon tamit bokk na ci li nga xam day yàq njàpp mooy nit ki fekkee fa tàggalikoo xelam lu mel ni moo xam dafa tàggalikoo xelam ci dof wala ci xoo xamante dafa màndi wala mu daal di xëm loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy day yàq njàpp naam bokk tamit ci li nga xam ne mooy day yàq njàpp mooy loolu wuti am na ci mooy su fekkee nit ki dafa lekk li nga xamante mooy yàpp gileem donte li gën a wér mooy day yàq njàpp na xadis ma moo ci rot mooy loo xamante ni fekkee nit ki dafa lekk li nga xamante mooy yàpp gileem bokkoon tamit ci li nga xamante ne mooy yàq njàpp mooy nit ki fekkee génne na ci li nga xamante ne comme ni ñu ko waxee woon sànq li génne ci ñaari génn waaye bokk na ci loolu mooy almadyu naam wala alwaddu yi mooy koo xamante ne day xalaat ci jigéen ba am lu génn ci ñu koy tuddee li nga xamante ne mooy madyu nekkul saw rek mais madyu boobu bu génnee nga xam bànneexu génn loolu tamit day yàq njàpp waral nit ki raxas li nga xamante ni fépp fa mu taq bokkoon tamit ci li nga xamante ni mooy day yàq njàpp mu nekk wuute ci biir boo xam mooy nit ki fekkee ne sang na néew donte saxaaba yi am na ñoo xam danañ ubbee loolu Abu Hurayra doon na wax naan li ci gën a néew ci li ñuy defee mooy nu jàpp mais nag xadis bi nga xamante ni moo ci ñëw nekk loo xam lu dëgër la ba nga xamante ni dañ naan nit ki saayu sangee néew rek day jàpp kon li gën a wér mooy du waral jàpp waaye nag nekk na loo xam ne lu ñu sopp la naam loolu mooy li gën a digg doomu ci masala bi wuutee nag bu fekkee bi muy sang néew dafa laal li nga xamante ne mooy awraam te amul dara loo xamante ni moom moo dox digganteeg moom boobaa tamit day jàpp ngir li mu laal awra ba mais nekkul rek jëmm sang li nga xamante ni mooy néew bi naam ni ki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni mooy day yàq njàpp mooy nit ki fekkee dafa laal awraam donc sax loolu ba tey wuute am na ci biir boo xam mais li gën a wóor mooy bu laalee awraam directement loo xamante ni amul dara lu dox digganteem ak loolu bu boobaa mu daal di day waral jàpp kon yii mooy yi nga xamante ni day yàq njàpp te boo xam leeral ko amaa nag xam naa mbokk mi li mu ci nam yàlla xam mooy leen loo xam day bàyyi koo feneen ñëw par exemple tey nit ki xool li nga xamante ni mooy jigéen par exemple wala sax mu jàpp ba pare par exemple laal li nga xamante ni mooy jigéen loolu nekkul loo xamante ni day yàq njàpp parce que nit ki fekkee fa jàpp pare laal jigéen loolu dafa xaraam jigéen boo xam ne dagan waru ko laal mais supposons tey bu jàppoon pare fóon li nga xamante mooy soxnaam fóon boo xam ne dara bàyyi ko ci moom dara génnul ci moom bu boobaa loolu yàqul jàpp yonent bi salaam def na ko naam qabbala ba'da nisaa'ihi naam ginnaaw bi mu jàppee pare kon te dara génnul ci moom boobaa tamit loolu yàqul li nga xamante mooy jàpp wala sax mu génn ci biti di xool loo xamante ne lu xaraam la lu ñu mel loolu dafa xaraam waaye nekkul tamit loo xamante ne day yàq njàpp kon loolu moo ci aju woon wallahu taala ala wa alam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu waaw mbokk mi nga xamante ne moo laaj ci wàllu al wasila mu ni ndax wasila day nekk li nga xamante ne mooy jëmm wala lan mooy wasila ci lislaam ñaareel laaj bi mu ni yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ji mu wax ne yàlla chaque téeméer at day yónni koo xamante ne mooy beesalaat diine gi mu ni ndax loolu day nekk jëmm lay doon wala lan lay doon naam ngir tontu la ñuy wax ne rek li ci njëkk mooy xam naa ñu bàyyi xel baax a baax di bañ a boole ñaari laaj ci benn audio bu ko defee jox occasion ñeneen ñi pour ñu laaj ñaareel bi mooy al wasila sharia moom moo ci àddu dafa leer léegi nag njumte bi fi mu nekkee ñu bëree bari mooy aaya bi yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi al wasila yéen way gëm yàlla yi na ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala ba pare sàkku li nga xamante ni mooy al wasila boobu moo la boo xamante ne ñu bëri dañ koy féré ñu leen neex mais sharia daf ci àddu bal ibnu kathir ibnu jarir tabari boroom xam-xamu tafasir nettal nañ ni dëppoo boroom xam-xam yi li ñu namm ci alwasila mooy lépp loo xamante ni daf lay jigeel yàlla te mu nekk lu ñu yoonal naam parce que jaamu yàlla balaa ñu ko mën tuddee jaamu yàlla day fekk mu nekk lu ñu yoonal lu ñu yoonalul nga koy jaamoo yàlla loolu tàbbi nga ci bidaa yàlla mu ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi llah moo ndax nit ñi dañ may utal ñoo xamante ni ñoo leen di tëralal ay yoon te amuñ ci ndigal fa yàlla moo tax yonent bi ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp koo xamante ni jëf na jëf goo xamante amuñ suñu ndigal dañ la koy delloo moo tax tey mbokk mi li mu laaj ni al wasila comme ñu bëri nañ ko déggee loolu kenn xamu ko woon jamono saxaaba yi
kenn xamu koon jamono taabiin mooy nit da ngay dem faaw mu jox la werd moom moo lay eggale ci yàlla ku budul moom mënu egg ci yàlla loolu wérut amul ndësilaay naam ànd ak loolu alwasila ci sharia dafa ne am ñaar at tawassul lañ koy tuddee at tawassul wal wasila naam jokk ci dara ak ci la ngay jokk loolu sharia daf ko séddale ñaar am na boo xam dañ ko tere am boo xam ne dañ ko daganal wasila wala tawassul bi nga xamante ne dañ ko yoonal boobu du génn ñett boo càmbari alquran ak sunna du génn ñett mooy ngay jokk ci turu yàlla yi di ko ci ñaan yàlla mu ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha waaw yàlla am na ay turu rafet dee leen ko ci ñaan kon loolu wasila lañ koy tuddee tawassul jokk ci turu yàlla yi di ko ci ñaan bu ko defee yàlla subhanahu wa taala daal lay defal la nga ñaan waaw moo xam daf la koy jox directement gis ko fii ci àdduna wala am lor bu la naroon dal mu dàqal la ko remplacer la ko lool wala mu bàyyi ba ëllëg yawmal xiyaama mu jox la ko lu ci borom bi def rek moo gën kooku mooy wasila bu njëkk bi ñu daganal ñaareel bi mooy di jokk ci say jëf yu baax yoo def rawatina boo nekkee ci ay jafe-jafe comme yàlla ni ko waxee rabbana innana amanna faghfir lana suñu borom ñun gëm nañ kon nag ci suñ sababu gëm googu yàlla nga ñu jéggal ni ki noonu tamit xadis ba nga xamante ni yonent bi nettali ko muy xadisul xaar ñett ñi nga xam ne dañoo duggoon ci xur wi dox ba dugg ci xur benn xeer ñëw muur leen kenn ku ci nekk jokk sa jëf ju baax ni yàlla di bis sàngam defoon naa nangam te yow dong yaa taxoon xeer wi daal di puus ba ñoom ñett ñëpp wax loolu xeer wi daal di puus ba jeex ñu génn kon tamit loolu dañ koy tuddee tawassul ak alwasila mooy jokk ci li nga xamante ni mooy ci say jëf yu baax naam beneen bi ci mujj mooy jokk ci sa ñaanu mbokk jullit boo xamante ni am nga ci moom yaakaar mais kooku day fekk nga jàkkaarloo ak moom muy dund nga ni ko sëñ bi bu ma fàtte ci ñaan lii mooy li nga xamante ni mooy façon tawassul ak alwasila yi dagan ci sharia naam bu mujj bi yonente bi salaam saxaaba yi noonu lañ daan def ak moom dañ daan ñëw ni ko dañoo am bekkoor ñaanal ñu yàlla doo ñëw ñaan ko de nit kenn du ko ñaan yàlla la ñuy ñaan naam ñaanal ñu yàlla loolu la ki nga koy def day fekk mu ne ku dund ba pare nga jàkkaarloo ak moom maam doo toog sa néeg benn waaye nekk fële nga naan ko ñu ngi lay ñaanal ñu yàlla nag kooku déggu la waaw bu fekkee da nga jàpp ni kooku mi ngi lay dégg tàbbi nga ci bokkaale wala yaadu billah parce que yàlla mooy ki nga xamante ni dégg-déggam dafa yaatu ba matale fépp kon day fekk nit ki taxaw sa kanam ba pare di dund nga ni ko sëñ bi bu ma fàtte ci ñaanal ma yàlla noonu la saxaaba yi daan def ak yonent bi moo tax bi yonent bi asalaam génne àdduna al abbas saxaaba yi daan ñëw ci ñu ko daan nañ ñaan yonent bi mu ñuy ñaanal yàlla bu ñu amee bekkoor nekkatu fi ñaanal ñu yàlla ñu bër na ci tappalekat yi tey dañuy ñëw naan saxaaba yi dañ doon ñaan abbas loolu amul saxaaba yi kenn du dem di ñaan nit mais dañ doon dem ni ko daan nañ ñaan yonent bi mu ñaanal ñu yàlla nekkatu fi kon ñaanal ñu yàlla loolu képp koo xamante ni yaakaar nga ci moom baax ni ko sëñ bi ma fàtte ci ñaanal ma yàlla loolu tamit dañ koy tuddee tawassul ci ñetti façon yi dagan la leneen lu dul loolu nag dafa xaraam moo xam ay da nga koo tuddee li nga xam mooy sëriñ boo xam moo lay jokkale ci yàlla ni kii sëriñ sa diggante ak moom comme ni ko wolof di waxee mooy sawe njariñ mooy ku lay sawe njariñ waaw di la jàngal qaala allahu qaala rasul loolu mooy sëriñ ki lay jàngal nan la qaala allahu qaala rasul waaw bu ko defee ngay topp borom bi subhanahu wa ta'ala nga xam te ne fi ngeen di rawante yéen ñaar mooy topp yàlla ak góorgóorlu ak jëfe amma nag ni wasila moom mooy sëriñ nit ku nekk faaw nga am al wasila sinon doo mën a yegg ci yàlla subhanahu wa ta'ala loolu ay mbir la yoo xamante ne dara wéru ci na am yenn téere su fiyankee da nga ko ciy fekk ay biñ ko indee ñu ne al wasila de bil ishara mën nañu nekk li nga xamante ne mooy nit mais loolu amul li nga xamante ne mooy ndeslaay ñun ñëpp bu ñu wutee fi ñuy dellu mooy ci alquran sunna fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul kon leneen lu ñett yi ma la wax dafa xaram moo xamante ni da ngay ñaan di wax naan bi jaahi nabi wala bi xaqi nabi wala yu mel noonu yooyu yëpp ay façon tawassul wasila yoo xamante ne l'islam daf ko tere defoon nañ ci jotaay bu gën a yaatu ci lii wallahu alam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk mi nga xamante ne moo laaj soxna si nga xamante ne moo laaj ni waajur wi nga xam day tëkku li nga xamante ni mooy njabootam am di wax soxnaam naan ko sa njaboot gi nii sa njaboot gi naa naam loolu lay laaj lan moo ci atteb sharia naam ngir tontu dañuy wax ni rek loolu moom doxalin la boo xamante ne njuumte la tey ñu bëri dañ ciy tàbbi beneen mbir bi mooy laataa ñu ñëw sax ci dëgg-dëgg laaj bi mooy ñu bëri tey dañu jàpp ni kër bu ñu fa nekkee problème am rek jigéen gi la ñuy teg toor bi même sax ci da nga koy gis ci leen du lool wallahu mustaan maam yenn saa nit mën na sëy jigéen mën na sëy ci ab kër yàlla dogal ni amagul doom ku ne di ko ŋàññi ñëpp di wax amaana sax mu tas foofu ba dem feneen sëy amul doom tamit ñu naan moom de mi ngi noonu fu mu dem du fa am doom amaana lépp toor dañ koy jël teg ko te xamuñu loolu du génn dogalu borom bi subhanahu wa taala te amaana sax feebar gi nekkul ci moom nekk ci li nga xamante ne mooy leen mooy ci góor gi amaana moom ci moom amul benn feebar mais ña ko yàlla boole yàlla dogalul li nga xamante ne mooy ñu am doom yàlla li ma waxoon dafa leer yahabu liman yasha inathan
wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawwijuhum dhukuran wa inathan wa yaj'alu man yashaau aqiman. allahu akbar. moo tax gis nga tawxid manqué ko problème bu rëy rëy mbir yu bëri tey ñu ngi koy jàmbat fekk problème bi tawxid la. parce que boo gëmee ni borom bi subhanahu wa ta'ala mooy dogal ànd ak loolu jamono toll na foo xamante ne avancé na tey mën nañ seet ñu xool ñoom ñaar ñëpp gis ni kenn feebarul mais yàlla moo ko dogalagul. kon li ma bëgg a xooloon rek mooy lii dafa nekk ab principe boo xamante ne tey ñu bëri dañ koy doxee te fekk njuumte la mooy problème bu am rek yow jigéen nga koy teg. naam nit ki yàlla mën na dogal am njaboot ba pare nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla am jabar ji nekkul ni moom mooy principal bi nga xamante moo tax njaboot gi dëng. benn mën na nekk gàttañ lu koo xamante ni ci waajuru góor wi la mën na nekk tamit ñoom ñëpp def nañ seen rôle mais yàlla subhanahu wa ta'ala moo dogal loolu. Nuux alayhi salaam doomam wax dëgg yàlla dafa nekkoon koo xamante ni ku dëng la ah kon li ñu bëgg a wax mooy yàlla subhanahu wa ta'ala lii du génn dogalam ànd ak loolu dafa digal li nga xamante ne mooy ñaari waay ju def seen rôle. parce que ñoom loolu responsable ëllëg ci kanam borom subhanahu wa ta'ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. kon li ñu njëkk a wax mooy nekkul ni lépp lu am ci kër gi rek dañ koy teg dañuy jël toor bi teg ko li nga xamante ne mooy ku jigéen kooku benn la mën na nekk ci gàttañ lu mën na nekk ci góor gi mën na nekk ci jigéen ki. naam ginnaaw loolu ci boppam tamit njuumte la bu fekkee ni njuumte dafa am par exemple naka sulu noonu am ci njaboot gi moo xam dañoo féttéerlu wala dañoo inxiraaf dañoo wàcc yoon du caageen noonu la ñu war a jëflante ñoom mais li ñu war a njëkk a def mooy xool yan asbab parce que dañ na ida urifa sabab batala ajab bépp mbir boo gis bu ñu xamee cause bi rek amaana loolu saafara si yomb kon dañuy xool lan moo waral loolu ba tax muy tëkku jabaram naan sa njaboot gi nii sa njaboot gi naam kon loolu lu mënta ñàkk la ñu xool ban cause moo tax loolu am bu ko defee ñu jéem a jaar ci loolu saafara ko am maa nag bu fekkee ku jigéen ki tamit dafa nekk koo xamante ni dafa nekk ci naka sulul noonu wala ku góor ki di yar ba pare moom muy def naka sulul noonu boobaa tamit na xam ne am na responsable bu rëy ci kanam borom bi subhanahu wa taala waaw parce que dafa wàcc li nga xamante ne mooy yoon dafa jadd yoon ànd ak loolu lépp sharia digal na bu fekkee ni jigéen dafa jadd yoon ñàkk topp li nga xamante mooy jëkkëram ci lu neex borom subhanahu wa taala di def li nga xam mooy an-nushuz sharia wax na nan la ñuy jëfante ak moom fa'iduhunna la yàlla wax da nga leen waar leen waxtaan ak ñoom bu fekkee ni loolu am na saafara fa la xam du baax na bu ko amul nag mu ni wahjuruhunna fil madaaji na leen gàddaay ci kaw lal yi parce que loolu amaana mu nekk li nga xamante ni mooy am impact ba mu changé bu fekkee nag loolu kiiwul nag mun nag fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji amu ni wadribuhunna na nga leen dóor boo xamante ni saxaaba yi comme ni ñu ko doon leerle du nekk darbu ghayru mubarrih du nekk dóor buy gaañ waaw mais dóor bu yamaay la rek am na ñoo xam ne dañoo wax ay cari ay xob la woon wala ay socc yu mel noonu bu ko defee loolu pour lépp rek jubluwaay mooy bu ko defee mu jéem a changé kon lii la sharia jàngal amaa nag di tëkku di li nga xamante ne mooy gëddaate di wax waay baat yoo xamante ne baat yu ñaaw la bal di saaga dégg ci loolu wax dëgg yàlla wala di rëbb yooyu ay mbir loo xam dafa xaram parce que yonent mu ne la'nul mu'min ka qatlihi rëbb julli dafa mel ni nga rey ko waxoon na sibaabul muslim fisqun wa qitaalu kufrun saaga jullit loolu yëfu kàccoor la kon yooyu nekkul sharia loolu la digle mais li mu digle mooy jéem a xam cause bi nga xamante ne moo waral lool ci njëlbeen nga jéem a dox ci loolu saafar ko bu fekkee loolu sottiwul nga leen di ñaanal borom bi subhanahu wa ta'ala ak muñ tamit taqoo muñ di leen ñaanal yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla jubal leen ndax ñaat nit tey lañ jàpp ni ñu duñ mës a baax fekk ni ñoo baax ba gën a raw ko gën a baax kon noonu lañ jëflante am maa nag di tëkku di wax naan sa njaboot gi nii la ñuy mel nee la ñuy mel loolu day dugg ci li nga xamante ne mooy wax ci mustaqbal ci avenir kumpa nii la ñuy mel duñ mel loolu yàlla dong ko xam mais yow li la war def ko mooy jéem a xam ban cause moo waral loolu nga jéem ci dox bu fekkee nag loolu tamit sottiwul ngay jéem a ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu soppi leen amaa nag bu fekkee jigéen gi tamit daf ci am responsabilité bu rëy boobaa tamit jéem wax ak moom xool naka lañ koy régler mais pas li nga xamante ne mooy comme di tëkkoog di rëbboog di saagaak ak yu ni mel wallahu alam